بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى يوم الدين بوكي جلدي بوكي تالبي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته dañuy dal di dugg ci saasa rek ci waxtaan wi ngir xataayu waxtu wi waaye du mën a ñàkk nag ma sant leen yéen waa Ahibaul Khadim TV ci sàkku gi ngeen sàkku ñu waxtaanal leen ci solos gàmmu maanaam màggal guddik mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam muy loo xam ne dañu fee sawar lool muy lu ñu bëgg lool seetlu nanu taxawaay bu rafet bi ci sun kilifa Serigne Moustapha Mohamed di am at mu jot moo tax dañu ci profito ñaanal ko sun borom subhanahu wa ta'ala yàggal taxawaay boobu te nangul ko moom mboolem taalibe yi bokk yi mënuñoo waxtaane solos màggal guddig mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam te waxuñu njëkk kan mooy borom guddi googu dëgg la yàlla rekk xam kan mooy sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye dafa am lu munta ñàkk ci moom ñu xam ko ngir ñu jéem koo jox xàqam donte mënuñu ko matale ngir mu dolli ñu cofeel ci moom te cofeel googu dinañu xëcc jëme ñu ci roy ko ak liggéeyal ko kon bokk na ci li ñu war a xam ci moom mooy ne ku dul yàlla rekk sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo la gën amul kenn walla lenn lu ñu koy tëkkaleel ci li yàlla bind moo xam ci melo walla jikkoo walla daraja te li yàlla bind lépp ak lu mu mën a doon da koo bind ngir sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ibnu abbas radiyallahu taala anhu wax na ne awxa allahu ila isa alayhi salaam an amin bi muhammad wa amur ummataka an yumin bihi fa lawla muhammadun ma xalaqtu aadama wa lawla muhammadun ma xalaqtu aljannata wannaar mu ne yàlla dafa waxyu sayidna isa alayhi salaam ne ko gëmal muhammad te digal saw xeet ñu gëm ko ndax kat bu du woon muhammad duma bind aadama bu dul woon muhammad duma bind aljana duma bind sawara sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam na yàlla binde jëmmam ja cib taar akuk mat akuk sell ak jikko yu rafet ya mu def ci moom amu ca ndend ngëneel yi ko suñ borom subhanahu wa ta'ala defal amut ku ñu ko ci gam-gam leen mooy li cheikhuna alxadim radiyallahu ta'ala anhu wax rek wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan wahara wal mithlu qattu lam yura wa lay yura fi chiyami nee na mbooleem lu yàlla bind
sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ci gën a matu bindin moo ci gën a mati jikko mu ne te sax ku mel ne moom la kenn mësuta gis te deefu ko masatee gis ci kaw suuf. Xasan ibnu Thabit da ko masa wax ne ko wa axsanu minka lam tara qattu ayni wa ajmalu minka lam talidi nisa xuliqta mubarra'an min kulli aybin ka annaka qad xuliqta kama tasha. dane ko ku la gën a rafet yow Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sama bët mus cee tege. ku la gën a ëpp taar yow Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jigéen mosu koo jur. yàlla dala sàkk setal la ci bépp ayib mel ne daal dañu laa binde nam la neexe nam la soobe yow Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla da ko sàkk ca na mu gën a rafetee ciw bindin maanaam ca jëmm ja ciw askan ci jikko. yàlla moo ko taggal boppam te jikkoom yu rafet ya wa innaka la ala xuluqin azimin. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxal boppam ne la dale ca sayiduna adama alayhi salaam ba muy gane àdduna moom ci boppam amu ci jenn maam ju ci gane àdduna ci nu dëppoowut ak sharia. xarajtu min nikaaxin walam axruj min sifaaxin min ladun aadama ila an walladani abi wa ummi walam yusibni min sifaaxil jaahiliyati shay'un. at-Tabarani ak al-Bayhaqi ak Abu Naim ñëw ko nett li jële ko ci Seydina Ali karamallahu wajhahu. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sunu boroom subhanahu wa taala moo ko tànnal boppam wane ci moom ay kéemaanam wane ci moom sañ-sañam wane ci moom kàttanam. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lépp ma yéeme. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fa ko yàlla teg kawe na lool. képp ku yàlla yëkkati ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la la tibbale. képp ku yàlla fonk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sabab sa. képp ku yàlla sopp na nga soppe yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko waral. kon ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mel ci xol yi mooy nattukaayu maqaama yi. sallallahu alayhi wa sallam lu waay mën a am ci loxoom lay jaar. moom la sunu borom subhanahu wa taala jox caabi màngasiinam yi màngasiini kaw suuf ni ko al Buxaari solo. am na ko wax ne màngasiin yooyu mooy màngasiini xeeti adduna bi yépp. ñenn ñu ne mu jox leen kem lañu sàkku ngir seen jëmm ya. mu ne saa bu wërsëg feeñee ci loxol yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la ko jaarale. moom mi mu jox caabi màngasinam yi niki mu jagleele boppam caabi mbootam yu nëbb yi muy mafatixul gayb laa yaalamuha illa huwa. dal di jagleel yonente bi sallallahu alayhi wa sallam caabi màngasinam yi dara du ca génne lu dul ci loxoom. hada ataauna famnun wamsik bi gayri xisaabin. mooy kiy jottali adduna bi lépp lu war a agsi ci ñoom. kon mu mel ne responsable lu joxe di kuutaayal yàlla ci loolu. mu teg ca ne fa huwa sallallahu alayhi wa sallam xazaa'inu rahmatillahi almawduati fi alaalam
fala yarhamu ahadan illa ala yadayhi wa bima xaraja lahu min xazainihi. mu ne sallallahu alayhi wa sallam mooy màngasini yërmande yàlla ci àdduna bi. sunu borom du xëpp kenn yërmandeem lu dul ne da koo jaarale ci loxol ngën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam, ak nag ci lépp loo xam ne day génne ci màngasinam yooyee jëm ci jaamam. bokk yi, sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla da ko kaweel lool, màggal ko lool, ba tax na lépp lu nekk ci kaw suuf ak ci asamaan day warmaal sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, da koy jox cër, da koy màggal ba ci montagne yi, garab yi, bàyyima yi, daaba yi mu daan war, muy giléem yi ak fas yi. ñoom ñépp war gim leen daa war da leen di neex, dañu koy namm di ko bëgg waxtu wu nekk, te ku mu ci war da ngay ànd akuk dal, te ku ci safoona tuur ndox wala nefere du ko def mukk te fekk sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ci kawam. loolu lépp ngir màggal ngeen gi mbindéef mi nekk ci seen kaw. kon bàyyi ma yi sax xam nañu xàqam ba doon ko warmal. sallallahu alayhi wa sallam tedd nga am ni mu toll yàlla rekk a ko xam. mooy soppeeb suñu borom subhanahu wa ta'ala, moo ko gënal ku ne, gënal ko lu ne, ba tax na def na ko mu gën a tedd ci li mu bind. tedd nga goo xam ne kenn jegewu ko ci lu toll ne diggante asamaan ak suuf. sallallahu alayhi wa sallam kawaram rekk bu masaana wadd dal ci sawara wi du lakk, ndax sawara wi ci boppam da koy wormaal, da koy màggal. bi muy waaj a làqu moom sallallahu alayhi wa sallam nekk ci tawatam joojee, sunu boroom yónni na sayyiduna Jibril alayhi salaam ñetti fan ci moom sallallahu alayhi wa sallam di ko koy seetloo. sunu boroom dara ump ko, waaye day wone cofeelam gu mu am ci moom akuk yëg. loolu doy na daraja. dolli ca bi malakul mawti ñëwee di jël si ruuxam moom sallallahu alayhi wa sallam, dafa ànd ak malayka mu tudd Ismaayil. Ismaayil moomu nee ñu dafa jiite juróom-ñaar fukki junni malayka, ñoom ñépp ci jaww ji lañu nekk naka jekk. moom Ismaayil moomu nag musta yéeg ci asamaan, musta wàcc ci kaw suuf lu jiitu bés boobu. loolu kon doon ak jagleel gu ko suñu borom subhanahu wa taala jagleel moom sallallahu alayhi wa sallam. bi ñu agsee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom malakul mawti Azraïl ak Ismaayil mi mu àndal, Jibril alayhi salaam moo leen fa jiitu ngir yëgle leen. Seydina Jibril alayhi salaam moo njëkk a dugg ne sallallahu alayhi wa sallam, malakul mawti de mooy laaj ndigal ngir agsi fi yow. te malakul mawt musta laaj benn jaam ndigal ngir ñëw fi moom. loolu di xorma ju rëy ju ko malakul mawti jox ak màggal ko. sallallahu alayhi wa sallam ne sayyidina Jibril alayhi salaam ne ko mu jàll si. bi malakul mawti duggsee dafa taxaw ci kanamu sallallahu alayhi wa sallam ànd akuk dal ak xorma ju mat sëkk, dal di ne ko yàlla moo ma yónni ci yow, dama digal nag ma topp la ci sag bëgg. boo ma digalee ma jël sag ruux ma jël ko, boo ma digalee ma bàyyi ko ma bàyyi ko. loolu kon doy na daraja. loolu dañ ciy wone rekk fi ko suñ borom subhanahu wa taala toll
ci liñ leen waxoon ne danañ tënk tuuti ci wax kan mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax kenn mënta wax lépp. bi malakul mawti waxee loolu ca saasa Seydina Jibril alayhi salaam dal dina yonente bi sallallahu alayhi wa sallam inna allaha ishtaaqa ila liqaa'ik ay araadahu yàlla dafa nam ma dajeeg yow. waaw lii ana lu ko gën a kawe ana lu ko gën a neex ku toll ne yàlla yëkkatib jaamam ba mu toll ko foofu ba mu naan da koo nam daa bëgg a dajeeg moom da ko bëgg a gis sallallahu alayhi wa sallam. ca saasa Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dal di wax malakul mawt alayhi salaam ne ko imdi lima umirta bihi dalal di def li la yàlla digal. As-Suyuti nettali na ci tazyinul araik ne sallallahu alayhi wa sallam bi mu noppaloo malaaka yépp a ko jullee te loolu mësuñu koo defal benn yonente alayhim salaatu wassalaam. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci darajaam ak màggaayam fi mu toll suñ boroom may na ko ëllëg moom mooy kii rammu jaam ñi ndax bu ñu taxawee ñeent fukki at yoo xam ne kenn du wax kenn du yëngu ndax njàqare akum tiit mu jéggi dayo moom sallallahu alayhi wa sallam mooy mujj ñëw ci suñu borom subhanahu wa taala ñaan ko mu tàmbali àtte bi. bu boobaa kenn ku ne boppam rekk lay tal di ñaan yàlla yërëm ko ba ci yónnente yi sax seen bopp salawatullahi wa salaamu alayhim. mennum sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ciy tal aw xeetam di ñaan yàlla mu yërëm leen. ana kii kon luñ ko mën a xaye luñ ko mën a defal lu mu rëy rëy du tax nu dab xàqam sallallahu alayhi wa sallam. kon nun jullit yi war nañuy sant yàlla bés bu set ñun ñi mu boole ci xeetam rawatina nag ci bés bi nga xam ne ci la ko wàccee àdduna ngir yërmaande jaamam yi wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. sunu borom subhanahu wa taala lu nu ko sant du doy moo tax ci bés boobu warteef la ci nun ñu yokk li nu ko daan sant. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu nu ko lëggéeyal du doy lu nu ko mën a defal du nu dab xàqam kon warteef la ci nun bu bés boobu agsee ñu dundal ko ci lëggéeyal ko donte moo nu war bés bu set. amul lu nu yàlla defal lu gën jëmm ji moom sallallahu alayhi wa sallam kon bés bim nu ko wàcceelee lu mat a fàttaliku la lu mat a màggal la lu mat a bége la lu mat a sagoo la. sunu borom subhanahu wa taala dafa bëgg yonente bi lool sallallahu alayhi wa sallam ba noo mel ci yonente bi rekk mu mel ko ci yow moom yàlla tabaraka wa taala. loo ko lëggéeyal lu mu tuuti tuuti yàlla fay la ci lu la laneen mënut a may. guddi mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam lu màgg la ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ci ganee àdduna moo màgg lool ba tax na màggal ko moom guddi gi li ci nekk ci ay njariñ kenn mënu ko natt. gaay yàlla yi wax nañu ci lu bari waaye mënuñu indi lépp waaye nag ñun ñi ñu war a tegtaloo mooy mag ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci réew mi ŋànk diine ji di ko sàmm bu baax a baax waaye dañuy jukki ci ñooñu rekk indi lenn ci li ci Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu wax. boo yëree jazbul qulub li allaamil ghuyub Cheikhuna al Xadim radiyallahu taala anhu gannaaw ba mu nettalee xew-xew yi am ci guddi googu
muy yu am solo te kéemaane lool waaye xataayu waxtu wi tax na duñu ci mën a jaar. Cheikhuna da caa teg ne mawliduhu muazzamu mubaarakun muxtaramu taadimuhu yanxatimu ala dawi taqaddumi. mu ne moom Cheikhuna al Xadim guddi googu nga xam ne ci la ngën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam ganee àdduna guddi gu màgg la, guddi gu barkel la, guddi gu ñu xormal la. mu ne màggal guddi gi nag day lu war ci képp koo xam ne fekk na la ci kaw suuf. li tax nag màggal guddi gi di lu war mooy njariñ yi mu làmboo. moo tax mu teg ca ne taadimuhu bis sunnati yaquuduna lil jannati bihi ziyaadul minnati li muxlisin muazimi. mu ne màggal guddi gi ci nu dëppook sunnas Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ànd ceeg yéene ju sell dañuy wommat ba tàbbal nu àjjana. mu ne day waral tamit yàlla dolli nuy xéewal. mu teg ca ne fa man yuazim mawlida nabiyina baabil huda fala yuxaasabu gada faxtarimaw wa azimi. mu ne ku màggal guddi gi defu la xisaab yowmal qiyaam, maanaam kenn du seet say jëf bu bés penc ba, da ngay jàll dara du la tardeel. moo tax mu teg ca ne kon defal li guddi gi yeyoo muy wormaal ak màggal faxtarimaw wa azimi. mu teg ca ne fa man yuazim mawlida xayril baraya ahmada fa ka shahidin shahida badran bi gayri wahami. mu ne képp ku màggal guddi gi mel nga ne ku teewe woon xare badar ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di xeex ak noone lislaam yi ba sa bakkan des fa, mooy fa ka shahidin shahida. mu ne nag lii mu wax fu wér la ko teg bi gayri wahami. te bokk yi dee ci xareb lislaam bokk na ci daraja yi gën a kawe, rawatina nag xare boo ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. te màggal guddi gi da koy maye. kon lépp lu lay may daraja jooju lu mat a fonk la. Cheikhuna Xadim teg ca ne fa kullu man anfaqa fi mawlidihi almusharrafi maalan bi gayri sarafi walaw bi qadri dirhami fa innahu kaman xadar yowma xunaynin wa sabar wa yowma badrin wa nasar xayral waral mufahami. donte benn dërëm rekk ci sa alal nga def ko ci màggal guddig mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam di nga mel ne ku teewe woon xareb xunayn ak xareb badar di dimbale ngeen gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam. Cheikhuna Xadim nee na fa kullu man qad xadara mawlida afdalil wara muaziman mubashira bi sukkarin aw laxami fa innahu qad wafira bima yudimu lbushara wala yulaaqi darara yowma ijtimaaci lumami. mu ne képp koo xam ne teewe nga guddig mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam di ko màggal di ci bégale ci ay ñam moo xam muy lu saf suukar wala yàpp, nee na nga xam ne yàlla dina la ci faye loo xam ne di nga saxoo mbég fii ci àdduna te ëllëg yowmal qiyaam doo fa dajeek jenn lor. teg na ca ne fa man taaman hayyaa liman lahu qad qaraa mubajjilan fa xabaa xayraati ahlil himami. ñi nga xam ne dañuy jàng alquran xasiida yi di def zikrullah di salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ngir màggal guddig mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam. sëriñ bi nee na ñooñu képp ku leen waajalal aw ñam di nga làq yiw ya gaay yàlla yi amoon. mu ne moom Cheikhuna al Xadim wa man ala cheyin qara mawlida sayidil wara tabarrukan fa sayara numuwahu bil fadgami. guddig mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam ku ci jàng dara ci alquran wala qasaid wala dikrullah wala salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam tafli ko ci loo xam ne da nga caa bëgg ak yokkute
di nga ca gis ak yokkute gu fés lool. mu teg ca ne wa in ala ma in quri mawlidu xayri lbashari fa shurbu bilmutahari yakuffu kayda almurgami yunawiru alqalba alsharab min dalika alma bilmujab walqalba yuxyi duna aab wa an shaqain yaxtami. li ngay jàng ci guddi gi muy guddig mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam moo xam alquran la wala qasaid wala dikrullah wala salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam mu ne boo ko taflee cim ndox moomee boo ca naanee dina defar sa xol aar ko ci yéene ju bon sellal ko leeral ko dundal ko ba dootu amati benn ayib. mu ne ndox moomu tamit naan ko day tax a fegu ci texee di maanaam ku ko naan da ngay texe. Cheikhuna Alxadim nee na tamit ixyaau mawlidi lbachir yaxmi l ayaala wa duyur fihi shifaun lissudur li kulli haadin yantami. mu ne dundal guddig mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam day aar njaboot gi ak dëkkuwaay yi di saafara jàngoroy xol yi. bokki jullit yi bokki taalibe yi li guddi googi làmboo ci ay njariñ mënuñoo wax lépp waaye dañ koy tënk ci loolu rek. màggal guddig mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam li ci nekk ci ay njariñ nañu xam ne kenn mënta wax lépp waaye lii nu jukkee ci waxi ku tedd kii di Cheikhuna al Xadim war na noo doy sëkk ci fonk guddi gi te di ko màggal nu dëppook sunnas Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ni ñu ko Cheikhuna al Xadim leerale. bokk yi kon bum ñu raw mukk nanu ko waajal te fas ko yéenee dundal na mu gën a selle na mu gën a rafete. lu amee nii nag njariñ te benn yoon lay ñëw ci at mi te ci diir bu gàtt lay doon waru na koo sàggane ndax ku mu rëcc mën nga koo bañ a fekkewaat. moo tax saa bu nu yàlla defalee nu fekke ko rek ñu war di ci profito ngir defar ci sun tey ak sun ëllëg ndax xañ na ci. yàlla na nu ko yàlla fekkeloo ay at yu baree bare te def nu di ko màggal nu dëppoo ko bëggam te mu di ñu ci nangul ci darajey sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.